jalilahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat. dama wóor ni Touba ci kanam mii moom. lu sëñ Touba bëgg ci Touba. baat bi sax suñu néew. waaye bu demul faw sëy bi. Touba ci kanam mii. dana ko sàmm. ba ci kanam borom. lépp luñ ciy def. moo xam ci nguur gi la war a jóge moo xam ci xilaaf bi la war a jóge. lépp luñ ciy def rek Touba ci kanam dana dem ba mën koo defal boppam. alhamdulilah man noonu laa ko liggéey boobu nag mbokk yi bëgg ñëpp barkeelu ci tax na Touba ca kanam di fàttali mbooleem taalibe yi ne daañu leen yombalal ngir ñu mën a joxe seeni barkeelu fi ngeen ko baaxoo jaare mën ngeen ko faa jaare moo xam muy ci Orange Money ngeen def dièse 144 dièse 621 dièse mu tegtal leen ngeen yónnee seen barkeelu wala ngeen mën a jaare ci Tigo Cash ci 76 268 28 28 bu dee ci banque yi ubbil nañu leen ay compte fépp foo ci dem itam di nga mën a joxe sa barkeelu képp ku ci bëgg lu la gën a leer mën ngaa woote ci 33 978 25 37 76 268 28 28 78 544 33 33 ak Touba ca kanam yàlla ñu bokk ci ñi jëmale dëkk bu sell bi di Touba ca kanam.